dafa nekkoon benn moment boo xam ne Pastef député yi rek la dese woon pour xeex. Pastef député yi rek la dese woon pour xeex. et il fallait se battre. donc nag def naa ay blocage. waaw defante fa ak Mame Diarra Fam. Mame Diarra Fam sama yaay yaa ko fa def te yaa ko fa def te ca assemblée. waaw loolu yëpp ay péripéties politique moom moo am. mais tey ànd nañ parce que Mame Diarra campagne na ginnaaw. ay Ismaïla. démb foto nañ foto bu rafet maa ngi moom. yaa ngi moom. ak la nga ko fa jokkar bi. déedéet moo waroon jokkar bi man kay jokkar bi ma kenn du ma def loolu sama yaay booy. du ma ko def loolu c'est des situations politiques. ñun à un moment donné c'était difficile pour nous. ñu ngi barricade suñu leader. xam nga donc ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci Yewwi Askan Wi ñoom ñu ngi bëggoon jël seen yoonu bopp. c'était difficile de l'admettre quoi. mais moment boobu da ngeen jàppoon ni trahison moo amoon entre yéen ak seen ay alliés. en tout cas jël nañ seen yoonu bopp te loolu waxante wuñ ko woon. je ne veux pas revenir sur ça. mais ñoom en tout cas ñun Yewwi Askan Wi lañ waxante woon ak Yewwi Wallu en tout cas gisuñu ko assemblée. ku nekk jël soo moom moo indi sax moom yàgg yëfi tas. waa PDS dem après waa Taxawu dem. donc ñu continuer le combat waaye yàgg yàlla nag boobu fekk yàlla moom ñu teg. mais nee ko sax comme loolu da nga bëgg a fàttali loolu. l'histoire leur a donné raison. la preuve que ci jamono boobu soo analyser boo waxee sax ñu am nuñ ko gisee dama leen doon wax ni le moteur de l'opposition c'est Ousmane Sonko. parce que biñ defee intercoalition bi. ñi ci bénéficié wu. Taxawu Dakar ñaata député la amoon ci boobu. ñaata député la amoon bu la passé. amoon na daal kii amoon na 14. ndax amoon na 14. waaw PUR ñaar la amoon. 11 PDS ñaar la amoon. 25 ci ànd ak Ousmane Sonko. léegi ren ci ñàkk ànd ak Ousmane Sonko PDS ñaar député la am. 2 ah. PUR ñaar la am benn. Taxawu ñaar la am benn. donc tey. L'histoire leur a donné raison et a donné raison à ceux qui avaient dit que le moteur et la locomotive de Yewwi Askan Wi c'était Ousmane Sonko. Et au-delà, l'histoire m'a donné raison. Parce que dama taxaw. ginnaaw yàlla yenn député yi président Macky Sall moo leen fi indi mooy waa Benno Bokk Yaakaar waaye ma ne leen tam ginnaaw yàlla yeneen député yi donc Ousmane Sonko moo leen fi indi gars yi dama loolu amul. loolu la woon sa problème ak Mame Diarra. parce que boobu man dama doon wax ne bu waxtaan di am dialogue bi am. du ñee ñoo war a dem dialogue waaye Ousmane Sonko ak Macky Sall kot ñoo war a dialogue parce que ñoom la yàlla teg ci bopp réew mi. kii moo nekk opposition nekk le porteur kii moo nekk au pouvoir. te kenn mënu ko wax boobu de moom jëlee seen léegi nag loolu nag moo indi. yow itam wax jooju la jëlee seen moom moo indi vraiment. loolu doo bëri dégg. Cheikh Omar wax jooju nu mu la jëlee seen TV. nag bu ma ko parce que wax naa ci loolu waxati si c'est-à-dire sooy analyser. da ngay wax rek te yàlla tax. man du ma wax lu neex nit wala lu neexul nit. mais loolu yëpp yëfu yàlla la. mais da ngay wax sax ñu parce que ci jamono boobu sooy seet politique dafay déplacé wu. dafa am jamono boo xam ni Macky Sall ki ñu ko nattaloon ni mooy jàkkaarloog moom Karim Wade la mooy tëj na ko ci jamono boobu booy seet boobu Ousmane Sonko génnagul. 2017 opposition bi def man ko wattu tout ça boobu Ousmane Sonko plus fort reste la duggee. mais ci jamono boobu ñu jékki-jékki ñu ne Macky Sall ak Khalifa Sall. mais porté Ousmane Sonko c'est en 2019 ñëpp daj opposition bi ñëpp ne Idrissa Seck di ñëw. daa dem dugg ca Mborog Sow la xaw ma caak rek Sow bi mu duggee si loolu gars yi bi ñu tourné jaaxle gisuñu kenn Sonko moo ñëw taxaw ba pare bi mu taxawee lu mu am nag jàmbaaram moo ko may fitam moo ko may mu daj ci lu nag da cee daj lu kenn dajul. assumé ko teg ci. ba pare am de la générosité xam nga man benn mbir boo xamante ni gën na tax ma naw ko ci benn mbir mooy générosité. waaw xam nga mooy générosité mooy. biñ ne ko yow yëf yi du yow xeex nañ ko ba dindi ko bu màttoon ne man la bu dul man du keneen kon tey ñoom duñ fi toog bay xooxu président assemblée mu xañ boppam ne Diomaye ñu pare foofu mu dem dékku dem campagne bi ñu campagne ba pare mu tourné gestu ne El Malick ñooñu gestu ne ñii donc ça veut dire benn acte bi mu posé moo leen sauvé ñoom ñëpp li ñuy wax xaw ma don de soi moom moo leen ko njëkk a wan mooy man peu importe ma personne mais ñeneen ñi. projet bi rek bëgguma dugg ci ay polémique ci jamono boobu j'avais dit y a une bipolarisation de la scène politique. parce que Macky kenn taxawul ci diggante mam ak askan wi lu dul Ousmane Sonko. am na nag ñoo xam ni wax boobu arrangé wu leen te comme man xooluma luy arrangé nit
c'est pas un problème ñu frigo ma congélateur la. ba léegi yaa ngi ci naaj tàng comme ça moo tax instant yi mu ñëw firi gisoo kër gu baax gi la ñëw. ci kër parce que gu baax lu tax mu moment boobu parce que le 3. xam nga après le premier moo amoon kas yi. métti trop. foog naa sax mois de juin boobu moo gën a métti ci. 2021. jàkkaarloo non non 2023. ah 2023. waaw xeex bu métti bi. oui après le 3 juin Macky da président Macky Sall dafa def déclaration. oui wax nag wax xëpp mais man dafa am benn lu tuuti lu ma dégg ci kàddoom mu ne man maa ngi tàllal loxo ba tey. waaw bien vrai que dialogue bi amoon na ba pare mais mu wax loolu kàddu boobu laa retenir Ousmane Sonko def déclaration TV5 waaw ne je suis prêt à tous les sacrifices pour que jàmm am Sénégal. ma ne que ñaar ñi dañoo war a toog. évidemment évidemment. ba ma koy wax nit ñi. gars yi dañ doon dal sa kaw. ñëpp dañ dal sa kaw parce que dañ naan kii li muy wax ni non maa yow toog nañ émission sax. waaw ma waxaat ko. ñuy wax ci dialogue bi. nga répété ko ma répété ko mën naa la wax sax ban télévision la. j'en peux plus. le monde à Dakar maa yow ñu def émission. où nga bokkoon ci ñi nga xam ne dañu favorable. ci dialogue ci bi dialogue boobu man ak yow ñoo bokk plateau et ce discours changé wu. tey dialogue bi moom moo indi li tey. parce que réew dafay toll foo xamante ni xeex kase mënu ko parce que tey man bu fekkee kii dama bëgg dara ci réew mi. wala ma bëgg dara ci bërëb bi. mu leer na ma ne suñu ko defee dina arranger toute l'équipe. xeex bi mën na bañ a arranger nit ñi parce que dafay am nit fu muy toll surtout ci politique histoire tamit day joxe raison. parce que xeex yi fi gën a métti yëpp gis nañ le Sénégalais le citoyen moo ciy perdre. am na ñu ñàkk seen liggéey am na ñoo xamante ni ba léegi nii tey invalide am na ñoo xamante ni ba tey gisuñu am na ñoo xam ba tey ils sont toujours malades te parce que lu ko indi woon mooy ñaari tiraillement de l'autre côté mais tey dialogue bi waxtaan bi a été très intelligent moo indi li tey. non moom c'est le président Macky Sall qui a compris que ne moom il fallait que moom kay moom moo dem waxtaan à un moment donné moom moo xam ne mu ngi ci impasse. un problème de sincérité la Macky Sall amoon na. parce que gars yi soo ko bañu woon dialogue. mais problème bi Macky Sall mooy problème bi. xam nga président bu taxawee daal ne bàyyi naa njuuj njaay. waaw jar na ragal de. xam nga wax jooju rek. ba pare ne damay dialogue ñamala kaa ñu dialogue nga yore paaka. loolu tamit waa du ñamala kaay wi sa yaay. sama yaay on dama a woowee toujours dit que ne tant que defu leen nangam. ñun du ñu toog ak yéen. mënu leen jël pistolet bi teg ko suñu digg bopp bi nga xam ne mun ngeen ko. c'est ce qu'on avait dit nous n'allons pas négocier avec un pistolet sous la am dialogue yu ko fi jiitu woon. voilà. maanaam dialogue dafa bokkoon ci ay système outil de domination politique bu Macky. Macky bu jaaxlee woote dialogue bu jekkoo def lu ko neex. te da ngeen di dialogue yi fi jaaroon yëpp da ngeen gars yi dañuy dialogué ba pare moom image bi rek la soxla ak photo yi après moom lu ko neex lay def. donc problème boobu la gars yi amoon pour mën a dem toog ak moom parce que il n'était pas sincère. donc nag ba mu demee ba sës ci miir bi nag def na luy dëgg te dialogué wul ak kenn. parce que boobu sës na quoi. mais problème de sincérité lañu mës a am. en tout cas yàlla dëgg. mais ce qu'il faut retenir ci parce que waxtaan dafa fri ce qu'il faut retenir surtout sur son parcours. c'est un parcours inspirant parce que ñun ñëpp ci banlieue bi lañ jógee. xam nañu réalité moment bi ngay jóg ci mbënd bi am na benn année. benn jeune de ginnaaw raay lap foofu ci suufu pont bi ci tunnel bi parce que inondation yi nga gis ni ginnaaw raay bi ñu fa indee pont yi ñu tëj leen def terrain bi fermer leen projet APIX yi joxaat ko beneen xar kanam alors que mën nañ ni potentiel bi nekk foofu ci lépp mais tey